waaw yooyu yëpp ay jaaxal la dëgg moom. Usa le due corsie di destra per prendere l'uscita verso Superstrada Pedemontana. waaw kii la indi de. dama commencé ba. Corsie di destra per prendere l'uscita verso Superstrada Pedemontana Veneto. Chilometri. xasida gi. mu nga xamoon li leen sëñ bi dencal. li nu ci sëñ bi dencal. kenn ci ñun di dem dañu ànd ci sëriñ. 100 metri, prendi l'uscita. Aliou. suuf di ni jafe-jafe. gis nga ci jafe-jafe wala muy lijjanti mbir bëgg mu yomb. wala koy jàng bëgg xel mi neex. wala kuy examen. ak yeneen am ñoo xam ne. 100 metri, alla rotonda prendi la seconda uscita e prendi via Spresiano. tarjumaan ji rek. tarjumaan ji képp rek am na si ñaari baat yoo xam ne buñ la waxoon lim mbóot ma ca ne. nag oto bi daw ak taw bi nag lu mel baax na. ok Mbacke. jàll moom dégg nga. foto leen ko yéen jërëjëf. jërëjëf Mbacke.